waa Faye defal ngeen ba mu rafet macha allah décoration bi jekk na kontaan naa de. merci beaucoup wax dëgg yàlla lii nag moo tax ma taamu baguette d'or. merci saa su nekk rek ngeen fël fu bees tàq kontaan naa seeni ganaar nag moom kenn waxatu ko moom ku koy lekk ku nekk doo doya saf na neex na. merci baax na kontaan naa léegi. mag ñi xam naa ne moom mooy seen biir. léegi xale yi ci saal bi après seen biir ma leen ñu lekk ba pare gis nga mag ñi ñu ngi leen di fekk topp ambiance bi. buñ paree après ñoom ñu mujjee lekk dégg nga te jus bi nag pour génne ko jus. sinon dañ koy def comme ndox naan ko. waaw jox leen ñu lekk parce que pas pare soog di naan bi damaa bëgg te ñu lekk ba suuf. kontaan naa de dégg nga nit. na woon koon rek. tukku na. Mberdam. Mberdam. Pusa nih tuh. Tolong deh, tolong. Ya itu. Alhamdulillah. Sido. Kii sama invité la. Waa xam nga dama invité woon Lalla. Léegi Lalla mën na ñëw nag mu yebal xaritam bi Ndéla pour mu teewal ko fi. Ah bon? Waaw parce que moom dafa voyagé. Voilà. Voilà moom mooy suma borom kër. Waaw moom mooy Seydou Lalla xam na ko. Ndéla la tudd Ndéla. Ndéla. Waaw Ndéla. Ça va. yaa ngi si jàmm bu baax. sant yàlla alhamdulilah. xam may lu sedd nga naan. waxtaanal naa ak moom mu ñëw. ana gësëm. Gësëm ngi fa. kon moo la yónni. mission laa dox si. Ah bon? na leer. xam nga lu ma wax. yàgg sa jabar rek la may ngeen fecc. te gis nga xale bu jigéen bu xees bee. wan na ma photo xàmme naa ko. Ah bon? loo fi def téléphone baa ngi nii dama koy filmer fat bu yegg ci moom balaa maa yegg sax ci moom na leer ngay mel ni soosu kaani. Mesdames et messieurs, je vous salue. À ce jour de fête de Noël, je vous souhaite mes meilleurs vœux. Je remercie Monsieur et Madame Anne et Amina Anne et Dibi Anne. Sans oublier ma tata Djongoma de m'avoir accueilli dans votre famille. Que Dieu vous accorde paix et bonheur. Merci beaucoup. kay baax na lalal nan la de waaye boo noppee doom nga wax nu say at man nduru nga ma Abdou Diouf trop ndax man namatuma benn yoon Abdou Diouf ak Elisabeth Diouf ngeen def seen taxaw waaye nag man weex sol lu weex taxul ngeen teg ma jari xeer gërëm ma ñàkk ma gërëm amuluma solo kaay yow kaay discours nga wax gërëm mbër lañ ko xamee dama nga wax maa la ko wax rek dem naa ne waaw yow kaay génnal noonu yow wax nga am na solo rafet na nag waaye dañoo xamul li nga wax ba ki waxaat ko ci olof ayca tàmbalee ma dëgg a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim waaw tàccu leen ko waaw maa ngi sant yàlla bu baax di santaat yàlla bu baax wallaahi di julli si yonente bu tedd bi wallaahi lu ma bokk mu ngi di sant sama papa papa Matar tàccu leen yow lu ma bokk neexut man lu ma bokk neexut di sant sama yaay Maymuna wallaahi di sant sama yaay Jongama gis naa lépp di sant sama copain sama doom nday sonn ginnaaw nag bu loolu yëpp bu weesoo dama dëgmal benn làmb benn combat ba ñu ma dara fatiha xulxu wallaahu ahadu loolu ma si fëgg tayul fulaa 11 bi rabbi falxi bëgg naa bi rabbi naasi bëgg naa xulxu wallaahu ahadu allahu samad bëgg naa
tey xool fi ngay dox. loolu la demee. waaw balaa ko xastaru tey xool fi ngay dox rek. aca musique. Lan musique. waaw lii nu moo mën a nekkee. loolu la. yow yaay coquin. coquin. loolu dara. cuuj nii naka la mu ne ñëw fii gërëm ñëpp tëb chef de famille bi. loolu moom du yoon. te muy lekk samay ganaar di dugg sama duus waaye loolu yëpp tey lay jeex génn leen ci biti sinon je vous casse la gueule. ay nit dafa nekk génn leen. boy cuuje. ay. mais yow booy cuuje la moo tax nga con booy yow nan ngay defee sa discours booy ba yeggal li woo sam papa booy soo man bandi Adama ka sa laa damay juum booy juumoo yaa ko tay yow booy da nga con. kii wax na la dëgg yaa ko tey naka la mënee limee ñëpp pare doo lim père bi ah teg ko fan. waaye man waxuma yow. man maa wax ak yow ma yow wax ak yow dafa jot de. booy yow booy kii tëbul lay gàll. booy toog leen moo la toog ba ñu génn. toog leen voilà yéen tamit am na lu ma leen war a wax quoi mais booy yéen ñaar yéen la mooy seen problème lu ngeen yéen booy foo leen jote rek mooy loolu di mel ne xëj ak muus yéen ñaar lan la laaj ko ko booy. laaj ko ko laa moom koy laaj. cuuj man yow laay laaj lan nga jotee kii dafa nopp Amina te waru koo nopp. yow yaa nopp Amina te waru koo nopp. la moo tax war ma ko. la moo tax war ma kaa nopp. ngay simple. yow ne simple mbër. booy yéenee doy na. voilà léegi yéen pare ngeen ah mooy yéen su ma leen déggee ba dégg mooy yéen show moo leen jote quoi léegi yéen kan moo leen jox ordre ngeen nopp sama la. man papa ma ko fay ñu jox ordre. sa papa moom moo jox autorisation. xam naa kan moo ñëw rek yéen a ngi fi ah. mathématiquement dama lay éliminer. mystiquement dama lay éliminer. yow xam na ma man. tous. calcul mental dama koy def man. man mystique jinne laa maa la gën a pare. na ngeen def ñuy fi rek yéen a ngi toog ñuy toog kay. maa lekk ngeen ba suur naka feet bi nag mbaa neex na waaw noonu la jiblu xaw maa jàmm. gis nga mère. ñaar ñi mënuñoo juboo ci seen àdduna. te lan moo xew mënuñoo juboo ci seen àdduna mbaa jàmm. te kenn rek ko waral. muy Amina. nan la Amina waralee loolu. kii neen dafa nopp Amina. nga ni. kii tamit neen dafa nopp Amina. voilà. la ilaha illallah ay man ndekk sama kër gaa ñu toj te yóbbuma ko. tuut Fayza yéen xanaa xamul leen ne Amina xale bu xonk cuur la juddoogul sax feragul sax cim soo ngeen naan da ngeen di nobanteeg moom. ah yow tuut bett nga man ko rusloo ma yow tuut xanaa xamul ne Jibi mi ni mel ci yow noonu la Amina mel ci yow. ndax moo ko Amina ñoo bokk benn biir di ay seex kon bët bi ngay xoolee Jibi mii noonu nga war a xoolee Amina. Amina sa rakk la cuuj de yaa ngi dégg li ma lay wax sama kër gi nag nobante loo ma fi kenn Jibee la fi indi na nga yem ci Jibi. Amina nga xoole ko bëtu rakk mu xool la bëtu mag foofu laa yem ak yow nag dégg nga li ma la wax cuuj bugguma cee dellu si waat yow nag Baye Zale nag moom yow moom danga maa bett ndax yow damaa tege woon ne Amina li ngay ànd ak moom di dem di ñëw yépp sa njàng mi ngay sol ci moom ndax yaa ko sut niveau ndekete yow yaa ngi lal leneen ci suuf li ngay lal damaa bëgg nga lalli ko ba mu set. Amina sa rakk la nobanteloo ma la ak moom tey nobanteloo ma la ak moom suba na nga yem ci jàngal ko mënoo ko nga téye sa tànk sama kër foofu laa yem ak yow li ma wax nag j'espère que yéen ñaa ñëpp dégg ngeen ko est-ce que j'ai été clair santuma kenn ci sama kër gi ay affaire de nobante ah yow Jibi kaay
amee fulla ak fayda moo ko may boppam li ñu dina leen permettre ñu ci kër gi def li ñuy def na nga leen réglé yow sa kanam gi fan la jëm boo fi biisoo dinaa la talaata yi sax mu naan dama ko doon biisu xale bu tudd juddoo ko nga naan damay biisu yow kii kan la ci bi mais kii sama ami de classe la Rose Claire la. yow yaay Rose Claire fi ñëwoon biisu ñuy waxal nga naan da ngay biisu waat yow xam nga lu ma lay yëg damaa bëgg nga réglé góor du jigéen du biisu góor yaa ngi dégg bu dul woon fekk dinaa daax rombal ci biir ba ma gis nga ñëw dinaa biisu waat yóbbaale ko jëlaale leen ñu ganaan nii du yàq moo ba yem. mais man lan laa def. xamoo li nga def bu ma fontoo de yow xam nga ne li ngay def sa copain yi di gis nga di ko def moom la ñuy répété ci Amina yow nga war a joxe exemple bu baax bi ah doomu jàmbur di ñëw fi di la fóon doo ko freiné na ko surtout maak yow loolu. xam ne góor du fóon ko dul jabaram. ci biir ma dara yow bu xoolal bu xool xale de yaa ngi dégg lii bëggatuma koo gis nag dégg nga li ma lay wax dañ ñu ci biir na nga leen rajo sama kër bi di fowukaay yaa ngi dégg képp na yem place am yaa ngi dégg étudiant dimbali Amina ci njàng moo ko fi indi na fa yem da sinon xool dugg bee génn bi ci kër gi yëpp laay arrêté argent de poche yëpp ma dagg ko fuuta di rek fa laa yem ak yow. assistant yow li jënduma assistant la xamul dafa xool waa fekk bi doy na du sama kër la maa invité fekk bi doy na nan leen toog ñu def ma dama ne ko toog yow. Bigué fay ma musique bi. fin d'année la fin d'année danoo war a bégg li lan la doole nu bàyyi nu xat.